ñu ngi gis aussi ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye Soppe moom tamit ñu ràññee ko bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy axlu théâtre mu bokk aussi ci ñi nga xamante ne vraiment mën nañu wax ni ci ténor yi la bokk ñu ngi koy nuyu encore di la jaale li nga xamante ne moom la ñu bokk. waaw bon di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi di ko jaale aussi internautes yi di ko jaale waa Médina di ko jaale artistes yëpp den ko jaale yéen aussi parce que daa ngeen faral di daje ci ay ndaje yu bëree bëri donc c'est une grande perte quand même nit ku dëggu nit koo xamante ni macha allah boo xoolee 70% jeunes yi actuellement moom am na fu mu jaar ak ñoom il a été une légende man loolu laa wax une légende parce que bàyyi na fi woy quoi woy mooy nga nekk artiste toppandoo kenn nga am sa identité bopp tey jii ku ko war a naan Pape Demba ni lam avec beaucoup de générosité aussi mu créé lu bari ba bi ci mujj bi muy sargal waa Médina je pense que ci table ji boo xoolee trophée yi fa nekk ëpp na 100 parce que nee na ñëpp la bëgg a delloo njukkal bëggul fàtte kenn quoi te loolu yëpp dafay wane rek xol bu rafet xol bu yaatu xol bu fees xol bu dëggu te loolu yëpp tey jii mbooloo mi wane na ko boo ñëwoon armée sa yaram day daw parce que képp kuy artiste rek ñëw nga ndax lu mu seexoon ak yow kon c'est une grande perte. alors kaddu yi mën nañu wax ni kaddu yi lu bëri li ma ciy for dafa am benn kaddu bu ma si jàpp muy koo dékk micro dina la ne nit ku dëggu la woon. waaw nit ku dëggu parce que moom moo tax sax des fois ñu jàpp ne dafa naqari deret parce que da lay wax lim lay wax ak ko mën ci doon nag soit mu juum wala mu ñàkk a juum dina la wax li mu xalaat mais bu ngeen waxtaanee posément da ngeen di juboo man personnellement am naa ak moom yoo xamante ni c'est-à-dire dafa doon jaaxal ñu bari nag lu ma doon seex ak moom parce que j'avais l'habitude di ko tooñ parce que dañ demoon Kaolack loger ensemble ci benn festival ndeysaan ma koy tooñ di ko waxal lu nekk naan ko dama tëj ba 2 heures du matin nga may yónni ay tolak ay màdd xam nga mu wóoroon ne du ma ko trouver fii ba fajar xam nga finalement fu ma jëlee micro daan day daa donc c'est cette joie là qu'il avait transmis amee vidéo bi ma publié démb mi ngi si wax naan non bu leen ko kii da ngeen koy xool foog ni ku sérieux la ndekete et cetera et cetera donc di ma wax ay yoo xamante ni ci artistes yu bëri moom rek laa ko doon déggee daal. kon tey mu mel ne aussi am na foo xam ne taxawu woon na fa artistes yi am na place bu important boo xam ne occupé woon na ko. waaw démb loolu moo ma jooyloo waxuma sax man sama bopp mais dafa am benn jeune fille bu ñëw jooy mu ne wax ko woon lii quoi mu ne léegi nan laay def am na lu ñu waxante woon man ak moom. C'est après que j'ai su qu'en réalité dafa nekkoon di préparer le sacre du ceddo c'est une très grande pièce boo xamante ni mi ngi si doon liggéey moom ak ñoom Sidi ak artistes yu bëri pour mettre ko sur scène et fille boobu daf si waroon bokk ndeysaan elle a beaucoup pleuré elle m'a fait pleurer aussi elle a fait pleurer tout le monde ba pare am yeneen boo déggee turubam muñal lu jot yomb la ko tudd muñal lu jot yomb te loolu dund na ko ba ni mu uyjee borom man j'ai eu la chance bi ñu ko yóbboo hôpital le même jour ma dem fa le même jour mu dugg ba fi mu nekk am naa chance boobu pour gis ko et waaw bi ñu ko yóbboo ndeysaan mu tëdd ñu defal ko maskam ma xool ko mais sama àdduna dafa tukki parce que dama ne grand bu njaxlaf koo xamante ni bu ma mësee gis day jóg songu ma tey ma tiim ko jógul reetaanul waxul dara ma xam ne yàlla noppi na daal moo tax def lu baax rek. moment yooyu lan nga yëg ci moment yooyu. mais crainte intérieurement mais amoon naa yaakaar tamit amoon naa yaakaar parce que en tout cas den ci mission waaw amoon naa yaakaar aussi le lendemain nag bi ñu kii ma fa delluwaatee bi ñu xoolee situation bi xaj na mais toujours est-il que yow nit mënul feebar rek ngay xalaat ay dee te moom dama yaakaaroon ne war naa mën a toog gunge ñu lu bëree bëri mais yàlla ñëw ak dogalam kenn mënu ci dara dañ koy muñ nag mais avec beaucoup de peine ak métti franchement parce que il a été là man keppaaru maam chaque jour bu ma la waxee ñaari keppaaru maam yoo xamante ni moom mooy njëkk a ñëw moom mooy jiitu day ñëw rek teg saagam taxaw man waa mais lii lan la mu ne maa njëkk a ñëw de ma ne ko yaay njëkk a am nekk te moom mooy mujjee ñibbi te li ñu nekk mu nekk ci dañu xelal bu gisee lu normal mu woo ñu wax ñu ñun daal waaw c'est une grande perte mais yàlla yéen def li mu doon serale xolu Sénégalais yi yàlla na ko yàlla serale xolam noonu mbégte moom daan transmettre nit ñi daal mbégte moomu yëpp yàlla na dajaloo ci moom tey doon ay ngëneel doon yërmale yàlla xare ko àjjana jërëjëf.
bi nga xamante nga yëg nga li nga xamante ne mooy décès bi fan la fekk ak ci lan la fekk ak naka nga ko jëlee. bon am naa chance peut-être bokk si ñi ko njëkk a yëg fekk maa ngi nekkoon ci benn waar mais fi ma tëdd damaa tëdd jóguma mënuma jóg sax mu tëdd ba dal ma jël sama téléphone comme moment boobu ñu ngi si doon coordonné ak Assane Ndiaye parce que Assane Ndiaye moo nekkoon ak moom hôpital ak maam Thierno ma woo maam Thierno mi nga xamante ni moo fa doon nekk ak moom maam Thierno yëgul affaire bi ma ni y a problème te man maa koy wax ma woo Assane mu ne ma effectivement dëgg la léegi la ñuy da ko def maam Thierno sax moo nekk nii kii nii moom moo nekkoon ak grand bi hôpital moom ak Assane ñoom ñaar ñii la ñu ngi nii Assane Ndiaye ak maam Thierno mi ngi nii moom moo nekkoon ak moom foofu vraiment seen xarit la woon bi ma wooyee kii yëgul ma woo kii yëg ma ni kii wool kee nga wax parce que ruus naa wala am naa kersa ni ko grand bi wàcc na quoi moo tax it donc bi ma woowee ci guddi gi ay 3 heures du matin mi ngi nii maam Thierno ñi ngi wax mu ne ma nag yow lan moo tax waxoo ma ne ko jomb naa laa tàggee grand bi te loolu moom mujj am mais dañu sant yàlla rek Serigne Touba dem na yonent bi dem na Cheikh Saad bu dem na Maam El Hadji Malick dem na Maam Bou Kounta Ndiassane dem na ñu baax ñëpp dem nañu kenn du fi des li fi des daal mooy def lu baax quoi yàlla baax na sëñ Ba. kon ñu bàyyi la nga ñaanal. waaw yal na ko yàlla xaare àjjana di ñaanal bu baax a baax. nga organisé woon jour boobu noonu sax la amee malaise boobule ñu bëri tamit seede ne ñu ko gënoon taxawu maanaam si feebar bi bu ñuy tudd si ay tur yow lañ si njëkk a tudd tey mu wan la ginnaaw noo gisee loolu noo dundee loolu. ah waaw mais c'est normal parce que moom ren dama amoon intention bu rëy sargal ko ci kanamu nit ñëpp jàmm ak pexem nag yàlla ak dogalam parce que man gëm naa ni dem na ci li ko neex quoi. sànq waaw sànq artistes yu bari dañ naan ma dafa ñëwoon doon def ci passation de service doon la dénk njabootam et que Pape dafa sori ci ñun maanaam ni mu mel ci ñun suñuy waajur yi ñu jur sax melu ko ci ñun. parce que loolu am naa si seede. yow loo xam fàttaliku ba nga njëkkee ñëw di def théâtre mu naan laan yëkkati sa biir bi nii ngay defaat nii loolu noonu tey nga dem ba nga war ko sargal mu génn àdduna tey jàpp nañ ne dëj bi tiis sa trop si sa kaw. waaw metti na mais nag ñun ay jàmmante ay jullit lañu dañoo gëm yàlla ne nit ki moom fu mu war a yem rek foofu la dundam di yem. sutura la ndaxte bu ko defoon ci biir festival bi du àgg te it wax dëgg fa yàlla bi mu ko daanelee ci festival bi ba festival bi di jeex nekkuma ku ma gis sax da ngay xam ni kii waaw mu ngi noonu bañ na ko ba dama ne lépp loo xamante ni hôpital laaj na ko dañuy jël li des ci budget festival bi ñu def ko ci moom festival bi jeex. loolu pour te dire ay mbokkam seede nañ loolu. waaw mais nag même bu dul woon ci festival bi la ko dalee. mu dal ko biir këram sax taxawaay boobu daf ñu war ci moom parce que defal nañu lu ñu waajur defalul te it demam bii ni mu tiisee ak ni mu mettee ci man sama waajur wu góor sax génn àdduna te metteewul nii ci man et que ma koy ñaanal rek parce que loolu moo fi des yàlla mi nga xamante ni moo ñu moom ñun ñëpp yàlla na ko yàlla xare àjjana suufu oyof ci kawam te am nañ yaakaar bu baax ci moom. ndax fee mu dem tey ñu denc ko fa bisu àjjuma chaque àjjuma ma nga fa waaw Pape nit ku baax la nit la koo xam ni jikkoom yi mu yor ku ko yor rek muy dëggu foo ko fekk dëgg lay wax foo ko fekk dëgg lay jëf bëggul kenn mer nag boo ko meree sax day gêné wu barki Serigne Saliou yàlla na ko yàlla yërëm taxale ko. xam naa ne tiis na si yow ñu bàyyi la nga mën a taxaw kon mbooloo mi yéen a ko gisandoo.